yow yow papa yaa ngi bëgg a daanu ci buntu bi di. yow foo demoon. papa damaa génnoon waxoon naa la damay génn. jeewo li ngay génn bari na de kañ ngay dugg. ah papa daa man damaa génnoon. non sérieusement déglu ma jeewo li ngay génn te doo dugg bari na de. ah papa man daam yow sama soxla yu may doxi de. ma jeewo soxla yu may dox jeewo maa doo dugalaale. papa déedéet. tu as pris de jeewo. papa moom dugalaale waaye man nekkuma man ñi xale yi ngay tëj de papa man ma gub jëmm laa bàyyi ma doxi samay soxla mun a maa tëj. gis nga xoolal gis nga li ma lay wax ni c'est très intéressant gis nga génn dugalal jàmm rek. papa jàmm ak salaam rek laa fi dugal waaye papa na man doo ma tëj de man damay génn doxi samay soxla. waaye tëju ma la man xam naa ne doo pondeuse waaye li ngay dox daa bari. ah man de moom damay génn moom papa. jeewo soyez prudent de sa gàttaay nga may sa duuru bay. waaw man daal bu yeb waaye man damay génn papa. damay génn mel ni crayon ak gomam. da bàyyi feeb doxal. barke alxuraan yow dafa yaakaar ne yow gis nga monument de la renaissance moom non inspiration bi ci yow la gaa yi jëlee. fu ko jëlee ci man. mu tey bëri nga huile. yow lan la fu ngeen jëm yéen jeewo di génn ngay dugg lan la fu ngeen jëm. waaw war na yow ngay mel ni sagar. ci kanam. yow defal ni nga waay lii lan la yow. ay paraf yow foo jógee. mu ni. yow nijaay parfum bi ngay xeeñ parfum lu mu doon. Amsterdam la. man ak Amsterdam. nijaay man parfum bi xàmmeewu ma ko de bii parfum moom ma ko. yii mënoo ko moom nag yow yoroo. nijaay xanaa du li may xalaat. non du li ngay xalaat. nijaay ci weeru koor bi wala araf am nga loo tàmm sama lex bi tey boo ci barkeeloo ay cour laa lay ñëw. xalaatuma ko day leer jeeg. tey du ma la mecc. voilà. waaye nag li ngay xeeñ ñii. du sama parfum moo moo ko te moom ma ko. parfum Amsterdam la benn kii bu rafet waay. waa léegi foo ko jëlee. dan ma ko aal. ku la ko aal. benn kii laa dajal fii. benn lan. benn njagamaar. njagamaar. gàttul njóol. presque. waaye jigéen la rek. non peut être am na sax ñu naan góor la de. waaye yow leeru la ne góor la wala jigéen dese na maa leer nag en tout cas mu tëggaa nga mën ne saako pulloo. Ali Baba dese na maa leer ay ans. boo gisee lii la tudd déglu. yow yaa may déglu boo gisee mutta bi kay xam nga ni jigéen la. waaw mais xool ci mëttaam ak góor mën naa yor mëtta xool ma xool. yow lay woore du xoolu mëtta. mais da mën naa ak mëtta góor nag. góor du xool mëttab góor. góor mëttab jigéen lay xool. mëtta la rek nag. yow li jaay barki yow say mbir dinaa ci wax. moom kay yow yaa dem ba weeru ko ngoonu wóoru ko du xool ay mëtta ak i leneen. bu taaroo nag. yaa waxati ni kéema ko. Oh my God.